assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tomb bi ñuy waxtaane tey nag mooy bennoo gi nu war ci sunu biir nun jullit yi ak aar sunu diine jii di lislaam te moom it muy lu nu war. mbokk yi bi nu sunu borom di sàkk dara du ko waralut lu dul ñu jaamu ko. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun moo ko wax. kon mooy sababuk sunug am laneen indiwunu àdduna te àdduna si saxuñu fi jaaruwaay rekk la. dund gudut jeex nag àllaaxira rekk lañ koy defe moo xam nga sax aljana muy dund gu neex ba faaw walla nga sax ca sawara muy dund gu naqari gu metti ba faaw. lii lépp nag mi ngi aju ci nunu sàmmoonteeg sunu diine. sunu diine jii nag di lislaam mooy li nu yàlla mi nu moom tëralal santuñu ñu tënku ci inna diina inda allahi lislaam allahu rabbi wa rabbukum faabuduuhu hada siraatu mustaqim. kon sunu lislaam ji mooy yoon wi ñu mën a tege ba sunu ëllëg jag. mooy li yàlla gërëm moom lañu digal kon moom dong nga mën a nekk sababuk sunu texe ëllëg. kon warteef la ci nun jullit yépp nu maase ci jàpp ko bu dëgër fonk ko tënku ci sàmm ko aar ko di ko défendre waxtu wu nekk te bañ ko yemale ak dara. mbokk yi nañu xam ne lislaam ba mu sasoo ba tey mësta ñàkkee noonu. sunu jamono ji nag da cee raw. tey la seeni jumtukaay gën a bari tey lañu gën a xarala te nu ne lañuy xeexe. fu ñu gën a singali nag xamal ne fa la diine gën a dëgëre. amuñu ci sago duñu tàyyi pexe mu ñu lal bu sottiwut ñu wutaat maneen sonal jullit yi xatal leen. bu ñu sañoon benn jullit du taxaw ci kaw suuf. mbokk yi noonub lislaam bi ni muy xeexe sew na lool ba boo moytuwul mu nax la. dañuy mel ne ku lay dimbale walla koo xam ne sa njariñ rekk ko yitteel te waxtu wu ne ci lu lay lor rekk lañuy dox. mébét ya ñu amoon ba lislaam di raam moom lañu wéy di am ba tey jii. mbokk yi noonub lislaam bi ni muy xeexe sew na lool ba boo ci dut xalaat dinga am bett. ay jumtukaayam tey jii mooy àdduna alali àdduna ak daraje àdduna. képp ku yi yitteel ci nun jullit yi nag ñu xëcc la taf la ci seen bopp xëpp la ko def la jumtukaay ngay xeex say bokk di wuyoo jullit. yow mi seytaane man ba nga sàggane sa diine fàtte yàlla fàtte àllaaxira maa ngi lay dénk nga delloo si sa xel xam ne àdduna day jeex lu fi nekk day jeex te daraja joo mën a am yàggatul ci biir suuf ngay mujj ay sax di reer ak a añ ci sa yàpp yaram te faw nga rendre compte yowmal qiyaam. yii nag ku ko dut xalaat lu la neex defal waaye faw nga jaari ci. kon yow boroom xam-xam bi maandu wut ak boroom doole noo ngi leen di bàyyiloo xel ci yooyu. mbokk yi noonub lislaam bi sew naw xeexin lool. day mel ne ku yërëm sa doom di tëral ay droit ak ay loi
maanaam ay xaq ak yelleef naan da leen di aar da leen di yiir te dara dëppoowu ci ak suñ diine. xaq ji lislaam jox xale yi moo gën fopp xaq yu leen kaneen mën a tëralal. yàlla moo nu bind moo nu gën a xam suñ bopp, kon lum nu sant moo gën ci nun. bokk na ci xaq yi ko yàlla jox moom xale bi ay waajuram tudde ko tur wu baax, jàngal ko alquraanul karim, xamal ko diineem te mooy li ko war digganteem ak boroomam ak li ko war digganteem ak moroomi jaamam. yii nag ku ko xañ di nga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaam, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na doom dina layoog baayam ci tur wu neexul rekk wu mu ko tudde bu yowmal qiyaamee. kon xalaatal ci boo ko xamalut alquraanul karim, xalaatal ci boo ko xamalut diineem, dina gën a metti ci yow. kon bokk yi, noonu lislaam bi dara yitteelu ko lu dut fay lislaam. mënu ko de, waaye du ci tàyyi du xaddi. kon moom mi ngi def liggéeyam, mi ngi fexe num ñu xàjjale saa su ne ngir néewal ñu doole, di ji ak noonoo sunu diggante waxtu wu ne ngir mën a amuk bëggam. bokk yi, ku gëmul yàlla bu ko jommale def dara lu bon, lu ne mën na ko ngir intérêt boppam kese. niki noonu jullit bi dut bàyyi xel yàlla ak bés penc ba, bu ko weddil dara, àttan naa def lu ne ndaxuk réeram. mbokk yi, jaamu yàlla danoo war ni munu ko sante, yar sunu njaboot ci lislaam danoo war ni nu ko yàlla digale, aar sunu diine danoo war ni ko yàlla gërëme. lii lépp nag ngir nu man ko dëgg-dëgg faw nu bennoo ba doon wenn say, jàppante bu dëgër ba kenn du nu mën a xàjjale. kon daañu ñëwaat ak yéen ci bennoo googu ngir gën koo yaatal. mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.